tarixa bi nag dafa jot ñu feeñal fi nu bokk. man bu may tudd Seydil Hadji Malick ci télé xam nga lu may wax Alaaji Malick sama sëriñ man parce que jubbu bi la fal boo ko watee da ngay folleeku te ñun Seydil Hadji Malick la ñu yaakaar mooy sunu sëriñ moo tax ma wax ni war na noo sant yàlla ci def bi ñu yàlla def ñu doon ay taalibe cheikh parce que yi taalibe cheikh am ma ngoone moom rek moo ko am amul benn tariqa booy fekk fa taxfiifu rabbi sakaratil mawti cheikh ni boo jëlee sama wird sëñ Babacar Si ni respectel matin soir lazim lawazimahu takfi li talibiha min al manafii fi dunya wa uxra nga sax ci lazim sa àddina jag sa alaxira jag nga dund ci ngërëmu yàlla génn àddina ñu dugal la bàmmeel te ku ne xam na ni bu ñu la suulee ñaari malaaka dañuy ñëw di la poser ay question sunu sëriñ ni boo saxee ci sama wird boo fa duggee waxuma la ñu ñëw mais doo leen tëgg wala yarawna fil xuburi gayra ma yasurruhum subhaana xaaliqi sama li nu ñu garantil ñun mooy boo yoree tariixa bi di ko wird di sellal tey jaamu yàlla soo duggee bàmmeel doo gis ñaari malaaka yi am na ñu koy weddi ma ne leen amoo leen xam-xam foo dem ci Sénégal moo xam aéroport mbaa palais de la République am na porte spéciale boo xam ni invité d'honneur yi ñoo fay jaar kenn du leen contrôler waaye waaye boo gisee misaal mi ci àddina war ko nangu nitu yàlla yëpp bu ñu dajaloowee ci salle bi toog kenn képp moo mën a tax ñu tóoj te mooy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif raisu mooy nitu yàlla rais kay yéen ñi jàng arab xam ngeen ni bu leen ko firee sax njiit li neel patron bi rek ci gàttal commissaire bii ci police yu Yëmbal bu séenee ministre de l'intérieur mbaa général am bu tóojul ñu wàccee nitu yàlla yëpp fu ñu toog ku ñëw danañ la nuyu jox la sa wàccuwaay waaye bu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yegsee ñoom ñëpp ñu tóoj parce que mooy seen patron Cheikh nag connexion bi mu yor boo ko soppee rek mu partagé la te ñi muy partagé nag mooy yasqil muridina min kasil wusuli nga am connexion bu doy sëkk ziga yi du jeex du wàññeeku te bu ëllëgee yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo lay tatagal teeru la nga ànd ak moom dugg àjjana nga dugg bàmmeel duñ la poser question tariixa bee ko am ay caaxaan kenn mënu cee dem àjjana moo tax sëñ Babacar Si ni tariqatul xaqi du caaxaan tariixa dëgg la du tariixa caaxaan kenn keryewu ko ca yàlla la jóge wàcc direct man boo ma laajoon ku la may wirde dama la naan Serigne Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mooy sama Serigne nga ni ma kooku ku ko jox tariixa bi ma ni la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ko jox tariixa bi nga ni ma Serigne Cheikh ma ni la Serigne Babacar Sy
nga ni ma sëñ Babacar ma ni la Seydil Hadji Malick nga ni ma Alaaji Malick ma ni la Mam Alpha Hima Yoro Wele nga ni ma kooku ma ni la Cheikhu Omar nga ni ma kooku ma ni la Mouhamadul Ghali nga ni ma kooku ma ni la Cheikh nga ni ma Cheikh ma ni la yonent bi nga ni ma yonent bi ma ni la Jibril Jibril yàlla fin Sërif lii du tarixa caaxaan ah lii du tarixa caaxaan tarixa boo ñëw waxuma la ñu mag ne tarixa boo ñëw fekk ca ku ñuy wax Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil ñu ni la kii taalibe la ci ñu ne la Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil tarixa bii ñuy wax moom taalibe la ci waaye li lay wan ne nag du taalibe kese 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 mooy lu jaral Alaaji Abdou mu naan ki fi jógee daa dëppoog yàlla pour dem danoo waxtaan ba juboo yàlla ni ko d'accord mu ne ko ok mu ne ko ñëwal naadaahu yawmal arbia zabihatan fa ajaaba mawlaana mooy d'accord na tarixa boo ñëw fekk fa sëñ Mansour borom daara ji ca xam-xam baag wilaaya ga daan wax ni yii yàllaa ma ci jay ku ma bëgg nga am xam-xam nga am xam-xam ku ma bëgg nga am xaalis nga am ko jigéen ju mënta am doom su ma la ñaanalee nga am doom mais nag prise la bu ma la branché ngay lappi-lappi ma rocci ñu ne la kooku taalibe la ci tarixa bi gaay tarixa boo xam ne da ngay ñëw fekk ca ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ñu ne la kii taalibe la ci ak li ko yàlla defal daan wax ni li ci téere yi bu ngeen gagee laaj leen Serigne Mansour la ca gannaaw téere ya Serigne Cheikh Tidiane Sy ciy tontu parce que mooy élève yàlla bi moom la yàlla xamal lu xam lu mu xamalul kenn ñu ne la moom taalibe la ci tarixa bi ak li Serigne Cheikh bind niveau intellectuel bi Serigne Cheikh Tidiane Sy am waaye gars yi tarixa boo xam ne boo ñëwee fekk sa jàmbaar ja ki xare ba daanu ci tool bi te mooy Serigne Abdoul Aziz Al Amin waxuma la ñun doom gi ñu doon ay tiijaan mais ñi nu bokkal tarixa bi rek war naa dalal suñu xel am na ñoo xam ne tey boo duggoon super fekk leen ci super bi ñu toog te yoroo paas boo leen séenee sa xel day dal parce que bu la emprunté bi naree këll-këllee ñoom ñooy génnee 100 francs fay ñun nag tarixa bii nu bokk dañu ko bokk ak ñoo xam ni même ñun bu ñu woyofee ñoom ñu yóbbaale bi te gars yi wóor na leen ni ëllëg lu ngeen dof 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 xam ni Seydil Hadji Malick yàlla dana ko décoré xam nga yenn saa yi nga bokk ci daayira conférence jot ñu tudd kenn ne mbokk yi daayira bi nag day décoré ki nga xam ne kenn dàq ko cotiser gën a fonk yoonu Tiwaawan avant ñuy tudd turam ñëpp xam ni diwa ko moom moo tax ñun noonu la ñu wóoree di ëllëg yàlla dana décoré Seydil Hadji Malick moo taxoon moom Maodo mu ne yàlla li ma lay bëgg yëpp li ma lay ñaan nga defal ma ko sama digganteeg yow mooy bu ëllëgee médaille d'or bi joxal ma ko Seydina Muhammad mu tappal ma ko waj'al xilaadata jiidi fi asaabi'i man alayhi anzalta ayatin karimatin wax naa ko benn mbokk bërki démb ma ni ko Sénégal ñëppay gàmm ba bitim réew dañuy gàmm waaye boo nee gàmm loo soxor sa xeet dem Tiwaawan
ma ne ko li tax mënoo ko soppi mooy ceebu jën Penda balaa nga koo mënoon a soppi nga ni ceebu jën Penda Diop mbaa Penda Ndiaye du jàll. gàmmu Tiwaawan moo tax ñun waruñoo complexe.